xalé yi nek fi ñom ñoo liggéey liggéey bu rafet yépp ma sha Allah moy Abdourahmane di Gallo di Jibril tatulem ñoo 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 jéré ñoo ñoo am doom tay suñu xolé li fi dajé ci ay goné manam man na représenter li ñu wax échantillon ci dara la conté nañ sank ba conté 8 quartiers yu bokul ñom ñoo dajé ni ñi ñëp dekkul ñetti wago dekkul ngom dekkul lumbal quartier bu ci nekk tay amna ñu leen fi indi ay nit kon yeen ñëp ma ngi leen di gërëm leen sax liggéey bu éggé fi aussi parce que jigeen ñaangi fi dëgg la tattu leen seen bop man nañ ci lim ñu ndaw rek ndax mënu ñoo lim ñep waye sama rak sama xarit gankal ka ngi ni top borom ciuji ak ganar yi ak ngol yi ak ganar yi ak ñu ko wi tak nga la Khadifal Khadifal sama xarit sama doomu ney gisulen ko fi parce que jamono ji ñu tollu soduna ndax digna la xaju gudi le teut fajar le djok dawa dawa daw bu mujj gi bi mission bi jexé mu dem teuti ñoo ngi jox ko téléphone légui man na am sax bala nda jëmé jex mu djok anta ndjay nek sama rak dem na ba ñi nga xamné tiafel gi ñu am ci man rek motax ñu nek ay politiciens bay téyé micro di wax ci mbolo ku ci melni ko jojo lim def barki dembo ndjay bokk jom umpul kenn jere jeuf ko jeuf taxaway andak rakam ak xaritam jek sa di ligey ligey kulim jom kulim ko ne tum munu ma wax ñep sumay wax di xol nit ñi sama xel day dem ci ligey ba ñu ligeyoon mu nekk ci ba leg te tay mo jur li bamba ji nek sama doomu ni jay nek sama mak yarama ci lañ ba da ca mi do na ko leg di ligey ci souf mais ligey bu mat seuk ma sha Allah ñi ma limul ku ci melni tra waaw waaw liggéey bi machallah ñu ko sekk car machallah yaatu na yaatu ko xamne mënon na fe nek di lim di lim di lim di lim té du téé suma paré am ko né ma faté nga diou faté nga diou faté nga ngeen djégal ma ku ci nek jappal né ñi mo jotta lim yobale na ñepp liggéey bi machallah du liggéey ben nit li man mënuma ko yalla xamna né amna ñi ñu nek fi man xawma le ku ne ma woon jaaral ci sa tour mënuma jaar ci seen tour parce que ay responsable lay liggéey ñu téye xalé yi téye jigéen ñi téye mag ñi téye ndaw ñi kon daal maa ngi bëgg xabaabal di leen gërëm di leen sant jigéen ñi boobu ba léegi ñi ngi liggéey ensemble lii moo ko firnde projet yi ñu amoon jottee def yenn ñu ci bëri ñu am lu ñeen jàppale barki dembo ndjay dem nañ bokku jom am luñu jëflante ak ñoom
bañ fa joggé dem nañ ngeet am luñ jëflanté ak jigéen ñi bañ fa joggé dem nañ daara mbayen am luñ jëflanté ak jigéen ñi dem nañ mbolo mi kër bakkar ja jëflanté ak jigéen ñi fi wonañ leen fi ci kër gi jël 1 million cédul leen mais du dara ci yéene bima am ci yéene wallahi dara dara la day jox ci dem barké rasul la dara dara la dé barké rasul la dëngulo dara la dé dara la dé dara la dé dara la dé billahi nit ñi di wax lancement la film bu nexé yalla bu président Macky Sall falo da len commencé film bi jeunesse bi geureum na len sant na len sen taxaway rafet na bi ci goudi ay 1h du matin la len dajale na len fexale bu upp fi jigen ni ndax suñu yaayi suñu jigen ni suñu rakki suñu magi atuñu pancarte taxaw ci taliba dina metti ci ñom ñew len tay ngeen xumbal bis bi ma sha Allah def ngeen bu ko yeb di len sante di len geureup di joge ci koñ yi biñ konté matna 8 suma joomé après ngeen rectifier ma comme sama yaay amna luma jëflanté won ak yow ñom yeen aussi bëgg na jox len sukar ak warga su ngeen ñibé ngeen akay Jibril Gallo Abdourahmane bi balen laajé né ngeen 8 quartier la quartier bu nek da nga ko jox 20000 francs ngeen jënd sukar do wallahi ñen tital mu dem jokku ci Jibril waw bu ko defé mu jox len lool mu jox len sen mandat ah lima wax ci jigen ñi légui rek mënu ma leena fay te duma ko jëm ndax besu dimanche xamna ne moy sen journée door war groupe bu ci nek nam tollu ci nit su ngeen doon seddo 20000 francs kenn du ci am du lañ dara ndara haaju billahi la ngay am la nga waron am so demul mars ñu dimanche billahi ganti samay rak ngeen duma len liggelo di len fay deug la samay jarbat ngel duma len liggelo di len fay deug la 20000 francs bu len ko tudde lool parce que du lool limu don rek moy agn nañ besou sen dimanche yakuna parce que mako yak deug la su ngeen deme ngeen jind atay lima wax jigen ni nañ fal Macky Sall ñu jëfëlante ak yeen ay élève ngel ay élève la ñoon xam nañ yoon ngeen wara jaar dañ ci jappal sax len lool way ñi nekkul di élève ñi ngi liggéey suñu soxla daara ba tay ñu bayyi suñu té yépp liggéey pour daara pour jeunesse bi la am na ñoo xamné té gën nañ école gën école warta tax sa aduna tukki ñak jang warta tax do tekki da ngeen wara am liggéey avant ngeen am liggéey da ngeen wara am centre de formation ku ci mécanicien war nga am centre de formation bo xamné war nga jang ci ordinateur légi mécanique amoutul électronique mo am ku ci tailleur war nga jang haute couture ku ci commerçant war nga def formation bu ndaw comptabilité tenue de caisse yoy yeb ni ngi suñu xel dañ ko defal xalé yi ba ku ci jangul ak lo meuna def même bu dé maçon technique de construction babu job mi xamna limay wax amna fi amna ci yeen dëkk daara war na am centre de formation socio professionnelle bo xamné ndaw ñu war nañ ci mëna jaar ba tekki ëlëk sans pour autant ñu réussir ci cahier parce que du ñëpp mëna réussir ci cahier loolu suñu yéene la té jappalé na yéene ñu bayyi ci politique lépp luñ def ci politique pour yéene parce que nak suñu mag ñi suñu soxna yi lañu waron def nañ ko tété nañ leen ba ngeen tollu fi ngeen tollu yéene wara jël relève jappalé ne ma ngi leen di bayyi xel bu baaxa baaxa baax deug la kon di gëreem yépp di sante ñépp yewi na len ci jam 24 février inshallah 6h wiw Macky Sall premier tour moy suñu ndam di ndamu jolof élection yi ren def ñoo jaral lu ne ñun wa jolof ndax nak lu toll ni ministre de l'intérieur ñu jël doomu jolof muy Aliou Nguy Ndiaye jox ko kep kuy jolof war nga fexé ba Macky Sall gagner pour mo musique
ndax nak ali nguy bu sigue ci kanam président wa jolof teranga ali nguy moy teranga jolof duñ jox ci diko wax parce que lolou lañ gëm duñu xaar ci ali nguy mu jox ñu xaaliss duñu xaar ci ali nguy mu jox ñu poste duñu xaar ci ali nguy mu defal ñu teranga ñun tay ño wara sol suñ dal jël suñu alal jappalé ko ndax jappalé ko mom moy jappalé jolof goudi ak beccak muy metti ci lolou lañuy dox muy neex ci lolou lañuy dox muy leer muy leundem ci lolou lañuy dox yalla baxna bu mako bokke ak yeen jeureugen jeuf wa salam wa gomna.